xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbow di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante buy jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. si li ni mel kii di Abdoul Mbow ne ci déclaration bu mujj bu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal daal dinay daane masque yi nga xam ne moom la kookee soloon ne daal dinay wone véritable nature am bu sabab muy dugal loxoom foo xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek lañ ko réservé loon te moom mooy ay contre signature yu mu waroon a amal ginnaaw ay nomination premier ministre bii di Ousmane Sonko taxaw temm ne du amal contre signature yooyee. waaye tamit kii di Abdoul Mbow daal di wëyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci dernière déclaration bu mu amal ci réew mii di Sénégal daal dinay xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne actionnaire majoritaire la ci parti boobee di Pastef te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di songu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy xamal que ne warta daal di gouverner comme nu ko république santé ci réewu Sénégal waaye dafa war a daal di gouverner comme nu ko waa parti bii di Pastef santé ci réew mii di Sénégal. ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lim demoon siin da ko daal di saxali laaf daal di koy def dans son coping te ne li ni mel moom moo sabab kookee bugg fee amal aku politique soviétique ak communiste. ne lu merloo premier ministre bii di Ousmane Sonko ne amaana taxawaay président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ginnaaw ba mu daan taseeg kookee di Donald Trump. ne taxawaay bu muu maanaam bu doyee dal bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaloon ci ndaje loolee ne amaana li ni mel moom moo merloo premier ministre bii di Ousmane Sonko ba mu daal di génn daal di koy songaat. ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko njëkkoon naa songu magistrat yi daal di nekk ci réewu Sénégal waaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bañoon a daal di tontu. te ne kooku moom ci wàllu boppam moom mooy chef magistrature ci réewu Sénégal te ne li ni mel tamit moom moo sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko génnaat daal di amal beneen déclaration daal di gën a songu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ne fu ñu jëm du lenn lu benn gatsa bu na ma daal di jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. waaye tamit kii di Abdoul Mbow daal di woyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di traité waa membre société civile bu daal di nekk ci réewu Sénégal de fumier. nee nag si li ni mel lan la procureur Ibrahima Ndoye di xaar ngir autosaisiru ndax ne procureur Ibrahima Ndoye ginnaaw ba fi Moustapha Diakhaté traité premier ministre bii di Ousmane Sonko ci wàllu boppam de guñaafiye nee dafa autosaisiru. nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinay traité membre société civile bi de fumier te ne gisul benn yoon kookee di Ibrahima Ndoye di procureur de la République daal di autosaisiru jëmale ko si li ni mel. nee nag lu war son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di jël ay responsabilités am daal di xam que ne même bu fekkee ne Ousmane Sonko moom moo ko daal di désigner def ko akub candidat moom la Sénégalais yi daal di votel te lépp lu mën a daal di xew ci mandaam lépp lu ci daal di am moom moo ciy daal di nekk principal responsable bi. donc ne jot na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ay responsabilités ma daal di assumer pleinement rôle chef d'état bi nga xam ne moom lañ ko daal di tabb ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.